Abdoulaye Sylla ngay gis nonu ci bari xam ko ci P50 mom nak di yëngut ci walum social nek chef d'entreprise mom nak dal dina lancer coalition and bestal Sénégal ngi bok ci jonganté élection législative ñu japp fukki fa nak juroom ñaar ci wéru novembre 2024 mo and ci ku ci mel nek waré sax and ci ak mbolo mu takko takku ay goor ak jigen ak ndaw ñam ñep nak fossene nek ci gannaawam ngi xdal di ko dolel ci élection yi nga xamné mom lañ dal di jëm Mamad Laïsila dal di japp na Sénégal ak tiafé dafé yi nga xamné lay dundu ngi xñu man ko dal di développer fa wu rek ñu soukali secteur privé bi way tamit so dolel ndaw yi ci walum entrepreneuriat Abdoulaye Sylla di ñu wax tamit li nga xamné moy carrière mu japp ni mu amé fukki at ak ben mom rêve mo do nek multimilliardaire gannaaw nak bu ko yalla suñu borom sutralé mom mu gis né li nga xamné la am ci expérience ci biti dafa ñew ci Sénégal ngir bëkk dal di bokk ak askanu Sénégal ñi xñu andando tabaxando réew mi ci Sénégal bu bess ñi dal di kon bessal Abdoulaye Sylla lool la dal di xamné ci coalition bi nga xamné moko dal di jité ci bari nak dal di and ak mom gis nga Serigne Mbacké Ndiaye noné ki tamit mo représenté à jeune ñom lepp nak dal di nañu nek ci gannaawon bëkk ko dal di dolel ngir élection yi Go 221 la chaîne des leaders merci de vous.